Assalamualaikum sama gaay yi maa ngi leen di ziar beneen yoon di leen ndokkel di leen wàcce seen wàcci waay dal leen ak jàmm beneen yoon ci suñu chaîne bi ñi jàngee anglais dañuy tuddee ko jàngal ma anglais ci wolof di wax rek képp ko xam ne abonné go rek mën nga dem nga abonné suñu page Facebook ak suñu compte TikTok ak suñu chaîne YouTube bi waaw boo abonné ci suñu chaîne YouTube bi nga bës cloche de notification yi nga xam cloche de notification nga xam ne vidéo buñ dugal rek dang koy am ci saasi da bu leen fàtte ci mi di ko partager ak seen xarit yu nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais ndaxte seen bi jàngale anglais rek moo ko tax a jóg. Hello ladies, hello dear followers, hello also dear members, welcome back to my channel for learning English jàngal ma anglais ci wolof. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends who like to learn English. Ayo guys, let's go. Tey nag dañuy jël lu nga xam ne moom lañuy wax useful verbs. Useful verbs moom mooy verbe yu am njëriñ. Verbe bu nekk buñ ko waxee moom mooy ay jëf comme lekk, naan ak yu demee noonu. Ayo guys, to eat. To eat. To eat moom mooy lekk. To eat. Example, I don't eat meat. I don't eat meat. I don't eat meat moom mooy du may lekk yàpp. I don't eat meat du may lekk yàpp. donc mu nga wax I don't eat maafe du may lekk maafe. I don't eat spaghetti du may lekk spaghetti. I don't eat moom mooy du ma lekk. To drink, donc to drink moom mooy naan. verbe bi toujours ba àndeek to dafay wane ne verbe bi jëfandeeku kuñ ko. Do you drink tea? Do you drink tea? Do you drink tea? ndax da ngay naan ataaya. Do you drink tea? Gis nga fii drink rek lañuy wax waxuñ to, donc day wane ne verbe bi jëfandeeku ñu ngi koy jëfandikoo. donc do you drink tea? ndax da ngay naan ataaya. Do you drink tea? tea moom mooy ataaya. Do you drink ndax da ngay naan. Do you drink coffee? ndax da ngay naan café. To like. To like gis nga fii tamit am na to moom mooy wane ne verbe bi dafa guñ ci dara. To like moom mooy bëgg. donc to like. To like. I don't like shopping on Sundays evenings. I don't like shopping on Sunday evenings. On Sunday evenings. I don't like shopping on Sunday evenings. moom mooy bëgguma di nduggi dimanche ci ngoon. donc day wane ne dimanche ci ngoon bëgguta dem di nduggi. I don't like shopping on Sunday evenings. I don't like coffee bëgguma café. I don't like maafe bëgguma maafe. I don't like moom mooy bëgguma. I don't like. donc I don't like shopping on Sunday evenings. bëgguma di nduggi dimanche ci ngoon. evening moom mooy ngoon. evenings moom mooy ngoon yi. donc dimanche ngoon yi dimanche yi bëggu ci di dem di nduggi. I don't like coffee bëgguma café. I don't like to eat yards. donc I don't like. to fii nekk dañuy bàyyi xel ci I don't like toujours verbe buy ñëwaat forme ing la war a àndat. I don't like shopping. I don't like eating. To call. To call. To call moom mooy woo. donc wala woote. donc woote téléphone waaw wala woo nit tamit. to call. To call. call du call mais call. I will call you. donc to call moom mooy oote wala woote. call me. call me. donc call me moom mooy donc call me. call me wooma. donc call me comme ma tase yow ci fenn ma ne la boy call me waay call me dama la soxla call me. donc mun ngeen am beneen can I call you? ndax mun naa lay oo. can I call you tomorrow? can I call you? ndax mun naa lay oo. can I call you? I will call you. I will call you dinaa la woo. I will call you dinaa la woo. I will call you boy don't worry I will call you. mu ne ko bul jaaxale dinaa la woo. I will call you. donc call
moom mooy oote. Call me woo ma mun nga wax ne wooyee ma Modou. Call me Modou. I will call you tomorrow. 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 Dinaa la woo suba. donc I will moom mooy futur donc lu ñëwagut la ñuy utiliser moo tax ñu ne I will. donc toujours pour lu ñëwagut da ngay jël I will wala nga jël benn pronom boole ko ak will donc di yokk verbe bi. I will call you tomorrow. Dinaa la woo suba. I will see you donc dinaa la maanaam seeti donc I will call you tomorrow. Dinaa la woo suba. Did you call Ali yesterday? Gis nga. Did you call Ali yesterday? Did you call Ali yesterday? Did you call Ali yesterday? Ndax woo nga Ali. donc did you call Ali yesterday? Ndax woo nga Ali démb. donc yesterday moom mooy démb. Did you call lu tax ñi def fii did parce que wax ñi dafa passé lu passé did la ñuy utiliser su nekkee tey dama naa lay do you call donc ndax woo nga donc pour le moment affaire baa ngi daw mais bu passé did you call Ali yesterday? Ndax woo nga Ali démb. to wait moom mooy xaar donc to wait moom mooy xaar. wait to wait donc am nañ beneen to wait for ba tey day signifier xaar. to wait for boo bëggee wax xaar ma to wait for nga utiliser donc to wait for moom mooy xaar. Example, I am waiting for you. I am waiting for you. I am waiting for you. mooy maa ngi lay xaar wala ma ne la yow lay xaar. I am waiting for you. yow lay xaar. moo neexa ci ma ne maa ngi lay xaar donc I am waiting for you comme ñu ànd ma toog ci buntu kër gi nga dugg xam naa da nga xaw a yàgg ma ne la boy I am waiting for you. I'm waiting for you. yow lay xaar wala ma ne la maa ngi lay xaar. I'm waiting for you. donc mun nañ jël beneen mun exemple I am waiting for my teacher comme ça nit ñëw wàcc nga des foofu mu ne la boy lu koy xaar nañ dem ñu nga ne I am waiting for my teacher. sama professeur lay xaar. I'm waiting for my teacher. waaw wala nga ne ko I'm waiting for my mother. sama yaay lay xaar mun naa am yaay moo koy jël si. I'm waiting for my mother. I'm waiting for my father. donc wait for moom mooy xaar. wait for me. eh Modou wait for me moom mooy xaar ma. wait for me xaar ma. wait for my mom xaaral sama yaay. wait for my father xaaral sama papa. wait for my mother and mom they are the same. waaw wait for my brother xaaral sama xarit. to sleep moom mooy nelaw donc to sleep moom mooy nelaw to sleep. Ali is sleeping mooy Ali dafay nelaw. Ali is sleeping. par exemple nga nekk secrétaire Ali wala Ali nekk ci kër gi man ma jël téléphone am nga oote ana Ali jéggoo la ma ne la Ali is sleeping. Ali day nelaw. Ali is sleeping mooy day nelaw. My mom is sleeping. My mother is sleeping. sama yaay day nelaw. My father is sleeping. sama papa day nelaw. I am sleepy. I am sleepy. mooy dama gëmmentu. I'm sleepy. Oh, I'm tired today. I'm sleepy. dama gëmmentu. I'm sleepy. To speak moom mooy làkk donc comme nga bëgg a wax ne ndax dégg nga anglais wala nga bëgg a wax dégg naa anglais donc to speak la ñuy utiliser. to speak. I don't speak English. dégguma anglais. gis nga dégguma anglais. waaw dégguma anglais. I don't speak English. I don't speak Arabic
dégguma arab. I don't speak Arabic, dégguma arab. I don't speak Bambara, dégguma Bambara. I don't speak Pulaar, dégguma Pulaar. I don't speak Spanish, dégguma espagnol. I don't speak moom mooy dégguma, donc pour nga wax langue bi. Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Do you speak English? Donc nga ñëw di laaj nit ki ndax dégg nga anglais? Do you speak English? Donc fekkee dégg naa dama naan yes I do, yes I do. Fekkee dégguma dara nekk ma ne la no I don't. Do you speak Spanish? Ndax dégg nga espagnol? Do you speak wolof? Ndax dégg nga wolof? Do you speak bambara? Ndax dégg nga bambara? To go, to go, to go, to go moom mooy dem. waaw to go moom mooy dem ay dem marché ak yooyu noonu. To go. Example, where are you going? Where are you going? Where are you going? Where are you going? Fan nga jëm wala fan ngay dem. Donc where are you going? Fan nga jëm wala fan ngay dem. Bii nag boo koy wax day fekk ne nit ki mi ngi ci yoon bi di dem comme ça nga ñëw sama kër na ma booy maa ngi ñibbi de ma ne where are you going? Fan nga jëm comme ça man la xaaral ndogu ngay dem. Where are you going? Fan nga jëm. Where are you going? To listen, to listen, listen, to listen. To listen moom mooy déglu donc fii listen te bi kenn du ko lire du listen mais listen. To listen, to listen moom mooy déglu. I'm listening to you. I'm listening to you. I'm listening to you. I am listening to you. I'm listening to you. I'm listening to you. Listening, listening du listening mais listening. I'm listening to you. I'm listening to you moom mooy yow laay déglu. waaw yow laay déglu wala maa ngi lay déglu comme ça ñuy waxtaan ba ci kanam ma ne waaye est-ce que yaa ngi may dégg yes I'm listening to you. I'm listening to you yow laay déglu wala maa ngi lay dégg donc I'm listening to you. I'm listening to my father donc sama papa laay déglu. I'm listening to the radio. I'm listening to Youssou Ndour. Thank you guys. Thank you again. Don't forget to subscribe and to share the videos with your friends also. Jërëjëf gars yi ci déglu bi ak seetaan bi di leen fàttali benn yoon rek bu leen fàtte ngeen abonné bës cloche de notification yi waaw képp koo xam ne ni bëgg nga jàng anglais rek nga abonné foofu aywa